man xoolal au passage ma la jox man ambassadeur de la paix la. mais yow Sonko lii muy dund nii da nga ko waxoon. Sonko lu muy dund dama ko waxoon Sonko yaayam ma feeñu si baat yi moo ni ma sama doom la ngay bëgg a sacrifier. Sonko waaw ma ni Sonko naa si taxaw te Sonko dama ko bëgg. Sonko xam na loolu. way xam nga Sonko way naa ko fi benn way boo xam ni Ousmane Diop bu ko jegee dama ne ko kaay déglu Sonko. ci nga son bi moo koy jëkk a créé maa ko créé. loo wayal Sonko. Sonko Sénégal mooy suñu réew. gaal gi Sénégal mooy suñu réew. jom mooy tukkee waaye fu la mooy dellu si ñu bàyyi am xel ñaar ñu Sénégal ñun ñëpp benn Sonko maa la bëgg ndax dëggal sa bopp at yi nga def impôt et domaine. musoo fa lu bal xaalis. déedéet musoo daw corruption. ma gis loolu. Sonko day jël corruption. Sonko musul jël corruption. ah kon dama foog musoo daw corruption. man gooy bopp xal ji nga gooy bopp. laal corruption. non lu laal corruption. Sonko c'est